أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى noo ngi leen nuyu waat baax di leen ziar yi ñi safoo di topp ak di bàyyi xel siiwal fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ñëwaat tey seen naafile weeru koor tey nag mën nañu wax ne daanaka ci guddi yu mujj la bokk yu mujj a mujj ndax mooy guddi ñaar fukkeel ak juróom-ñeent jombul mu nekk bu mujj jombul it mu nekk nga xam ne mooy jiitu bu mujj guddi ñaar fukkeel ak juróom-ñeent nag sëriñ bi wax ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon watiini juróomi yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon xul huwallaahu juróomi yoon ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon sóot tiini ba mu jeex juróomi yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex juróomi yoon xul huwallaahu ahad ba mu jeex juróomi yoon mu bëri ay ngëneel lool ci koo xam ne def na ko mbokk na kon mel na ni ñu ngi ci guddi yu mujj yi tey wala bi suba mooy suñu jotaay yu mujj ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lu ci mën dem mu nangul suñu jaam yàlla te lépp loo xam ne noonu ko ci doon def rek ci lu baax suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko te aaral ñu ko te ñu yàgg koo taxaw yàgg ko fekk at yu bëri te ànd ak wér ànd ak jàmm ànd ak tawfeex di leen jox dig daje ba suba wala ba déwén ak jàmm insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين